من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yéen suñu mbokk jullit yëpp suñu mbokk taalibe yi murid yëpp itam rawatina ñi nga xam ne ñoo bokk daara muy daara Serigne Cheikh Awa Balla radiyallahu anhu man maam Thierno Mbacke maay wax yéen ak sama rakk yu baax yi ma leen dal di Serigne Atex ak Serigne Modou Mahfous ak suñu rakk yi nga xam ne teewuñu fi waaye noo leen fi teewal muy Serigne Ahmadou ak Maam Mor ñu wax nag ci tuuru Serigne Cheikh Awa Balla baat bi nag dama bëgg xam la ma leen waxoon dem mooy sama wax tey man dama may bopp rajo la te lu yàlla defal waaye nangu Serigne Atex moom la yàlla def muy jëriñ kër gi tey Serigne Modou Mahfous moo yor baatu kër gi mooy porte-parole kër gi lu mu wax laa wax lu mu waxul waxuma ko te ñun ñëpp benn baat la ñu dama futti ko du liggéey rek ngir yàlla ngi jëm Sëñ Tuubaa ak taxawu kër Cheikh Awa Balla léegi nag ma jox ko ndigal ngir mu wax ñun taalibe yi aju ci kër Cheikh Awa Balla yëpp ci lu jëm ci liggéey bi nga xam ne moom lañ seq muy liggéeyal Sëñ Tuubaa ak liggéeyal Sëñ bi Fat ak liggéeyal kër Cheikh Awa Balla bi nga xam ne moom suñu sasa bopp waaye nag li nga xam ne moo war a jiitu te yàlla jiitu ko dañ koy nangu te defe ko te jëfe ko positif muy addi yi nga xam ne moo jëm ci kër Sëñ Tuubaa gi moom laa bëgg ren daal nu satt ko ci ba am ci defin waa xam ne mos na ca àgg kenn ku ne daal daa bëgg bu suñu mu joxe ndigal ba noppi bu ma kenn joxoon naa démb bu ma kenn joxoon naa tey boo joxoon sa addi tey suba ndigal soog a jóg na nga mel ni ku mos def dara def ko ne añ ba nga añoon dem ak reer ba nga reeroon dem teewul a saxal ak reer tey te fas yéene liggéey nag te boom suñu bopp waxuma ay barkeelu daa bëgg kenn ku ne boom suñu bopp ci sama bopp laa ko tàmbalee tàmbali dërëm ba ci milliard lu ko ci waaye man mu jaaral la ko di tàmbali ci ganaar ba ci gàtt ba ci mbaam ba ci fas ba ci gileem ba ci am addee ji man waaw waaye ni kenn ku ne boom boppam ngir yàlla yoon tam jëm Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa jaral na ko lu fas yéene nag dajale ko yëkkati addee joojee mu tamat addee sëkk si gële ko Cheikh Awa Balla sant ko yàlla jox ko Sëñ Muntaxa mi fi nekk Sëñ Tuubaa la ca des mooy liggéey borom daal mosu la ciy seen wàll ñu yëkkati ko jox Sëñ Basiru mi fi nekkal la ca des di suñu wàllu bopp kër Cheikh Awa Balla gi di këram yi di yenn kër mag moom yi ak jumaa jeen ta fa Tuubaa ak yéen demee ak kër Cheikh Awa Balla gi daa bëgg nu sonk ndax plan bi mu fa defoon war ko fi liggéey yàgg na lool te la ko tënk mooy li ko agsi fii mooy li nga xam ne président waxoon na ne résidence yi mu def si kër si sëriñ si dana ko def daaru dina ko def daaru ma ba waxoon ko loolu boobu tey nag tàmbali ko jublu ji ma bëgg nag ne def ko nañ defoon jumaa ji parce que yéene liggéey na ñu ko war a liggéey te man maa ciy jiitu ba mu mel nu mu war a mel ba kenn ku fi dikk xam ne ko Cheikh Awa Balla nii la war a mel te buñ ci defee suñu dem def suñu itte yàlla dana ci dimbali ci barkeem ba lépp àgg ndax kër yëpp moo ci gën a ñor suñu ndax kër Touba defar nañ ko ba mën a fànn ña ngi fay def jumaa kër Tiwaawan nga defar nañ ko ba mën na fànn def na am na jumaa kër Daaru Muxti soppi nañ ko ba mën na fànn te fan ci yéene àggagul waaye kër Daaru maa ngi moo des moom ma bëgg noonu song ko nag kon nag ndigal yooyu yëpp mi ci loxo Sëñ Modou Mahfous moo koy teqantal moo koy joxe ndigal ak bis bu mu koy def ak bis bu mu koy woote lépp a ngi ci baatam te lépp maa nga xam ci kaw ndigal la ko def wasalaamaaleykum wa rahmatullah bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsani ila yawmi ddin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi rawatina nag yéen yi aju ci kër sëñ Cheikh Awa Balla radiallahu taala anhu wa nafaana bi sunu sëriñ di sunu kilifa di alhaji maam Thierno Mbacke dégg ngeen kàddu yi mu yëkkati jëm ci mboolem ko yaakaar sëñ Cheikh Awa Balla ci liggéey yi nga xam ne moom la woote ñu fas ko yéene sumb ci mu jiital ci boppam moom alhaji maam Thierno sëñ Atex mii di jëwriñam itam teewu fi mu teewal fiit sunu rakk yi nga xam ne fekk wuñ ko waaye muy waxaat ci seeni tur di Ahmadul Karim Mbacke ak Mamor Mbacke mu jëtt ndigal yooyu nga xam ne sëñ bi da ko fas yéene jëf ndigal lu njëkk la di addi yi nga xam ne njabootu sëñ Cheikh Awa Balla ñi ko yaakaar ñëpp ñoo war a futtiku dajale ko ñu teg ko ci loxol sëñ Muntaxa mi fa nekkal sëñ Touba
nga xam ne noonu la borom daaru daal def ak sëñ Touba borom daaru lu mu mës a am mbaa lu mu mës a bay mbaa lu ko waay mës a jox da koy dajale yéet ko Cheikhul Khadim yoon loolu yi nag moom la maam Thierno di feddali moom lay yeesal ci njaboot gi nga xam ne mooy kilifa kër gépp di képp ko aju sëñ Cheikh Awa Balla ñaareel ba mooy ni mu ko waxee ni mu ko junjee addi yi nga xam ne muy addi yi borom daaru Muxti te képp ku ko fi nekkal rek nu war ko saytu teg ko ci sa loxo ñetteel bu mooy kër yii nga xam ne moom la fi sëñ Cheikh Awa Balla bàyyi te yu bari alhamdulilah maam Thierno defaral na ko boppam ndax këru Tiwaawan nga defar na ko ba tabax fa jumaa këru Daaru Manaan Tuubaa gi defar na ko ba jumaa jaa ngay sori mu bëgg nag ñu sumb këru Daaru Manaan gu mag gii nga xam ne mooy kër gu mag yi kon loolu yi mooy ñetti ndigal yi addi yi jëm ci loxol ki fi nekkal sëñ Tuubaa addi yi jëm ci loxol ki fi nekkal borom daaru addi yi jëm ci këru sëñ Cheikh Awa Balla gi kon nag ñun ñëpp noonu fas yéene feddali sunu laxasaay ci am ci tawaay bu mat sëkk ci am ci jom bu mat sëkk ba ni ko El Hadj Maam Thierno bëgg nu defe ko noonu mbaa nu ko raw xam ne borom daaru moom képp ko aju ci moom jaamu yàlla ak nangoo liggéey ak joxe addiya moo war a doon saw yoon. njaboot nu wute gi mu fi bàyyi woon it di ay doomam ñoom ñëpp ci loolee la ñu nekkoon nga tax na kon yoon woowu rek loolu rek mooy yoon wa doon fas yéene góorgóorlu bu baax a baax a baax ndigal lii El Hadj Maam Thierno joxe kenn ku ne fas yéene tënku ba defe ko nu raw na mu ko bëggee mbaa na mu ko foogee ni jamono bi demee nag tax na ba nu jàpp date boo xam ne xam naa sori ndax bëgg kenn ko man ko waajal ba nu def ko na mu gën a rafete moo tax nu jàpp date bu le 15 mai ci 2023 mooy buñ màggalee màggal sëñ Abdou Lahad incha allahu dajeeg bisub dimanche le 14 mai ba tëdd altine ci lañ ko fas yéene jébal El Hadj Maam Thierno foofee ca Touba bu ko defee la war a jëm ci sëñ Mountakha ñu daal ko yëm teg ko ci loxoom la war a jëm ci ki fi nekkal borom daaru sëñ Bassirou Anta Niang ñu teg ko ci loxoom la war a jëm ci liggéey ko sëñ Cheikh Awa Balla gu mag gi ñu teg ko ci loxo El Hadj Maam Thierno loolu daal mooy ndigal yi nga xam ne moom la sëñ bi joxe dégg ngeen ni mu ko waxee bu kenn ne joxe woon naa démb ba joxe woon naa bëgg démb na kenn ku ne feddali sag laxasaay fas yéene ni ko sëñ bi bëgg ak ni mu ko diglee mu jëfe ko noonu rek loolu rek moo doon waxtaan wi ñoo ngi ñaan yàlla defal na ndimbal ak tawféex ba naag ci waxtu woowee ba jëfe ko nu raw ni ñu koy yéenee jëfe ko nu raw ni ñu ko sëñ bi sant ci barke Cheikhul Khadim barke borom Daaru Muxti wasalaamaaleykum wa rahmatulah. alhamdulilah jërëjëf Serigne Modou ñu ma ko bëgg woon wax nga ko ni kon nag ñun ñoo ciy des ñi nga xam ne nag man mii maa ngi jël benn taalibe bi mooy taalibe bi war a gën a sonn gën a war a jiitu te nangu naa ko fas naa ko yéen bëgg na kenn ku ne def sa jom def sa itte te yàlla jaral la ko Sëñ Tuubaa jaral la ko Cheikh Awa Balla jaral la ko wax jaayante du caaxaan waxuma la jaayante gu jëm àllaaxira kon nag noonu ni ko sëñ moo jàpp moom bis bu ñu jàpp mooy bu ñu màggee bisu sëñ Abdou Lahad bi ci koori ga ba ci suba sa te lañ ko dajee foofa Touba séddale ko noonu ñu koy waxee di jiital sëñ Tuubaa bi jiitu dañuy jox addi am ñu teg ko loxo sëñ Mountakha ñu jox sëñ Bassirou addi jëm ci borom doon di des buñ desalee dara ñu jëme ko ci kër Cheikh Awa Balla buñ desul daal nu yalwaan futtiku wala jaay suñuy matal ak suñu yére def ko ci waaye foofu daal naa ko app nga app naa ko ba sama selen bi ma jiitloo appaa naa ko ci te bëgg ñëpp app ko ci nag loolu laa bëgg daal ñëpp fas ko yéene te xam ne liggéey rek kay tax a añ li ci des lépp suñu yoon niwu ci te danaa faral di wax ne képp ku dund sa ñaq morom ba regg naan ba man tëdd nelaw sa xel daal Sëñ Tuubaa rek a tax waaye ba Sëñ Tuubaa di ku ma sa dund sa ñaq morom danga ko nax wala nga ëpp ko doole te ba fi ne loola fi ne boo génnee Sëñ Tuubaa ak li mu fi toll ak ñu koy roy di ko ci topp ku naq ku lekk sa ñaq morom danga ko nax wala nga ëpp ko doole te loola lu mujj fenn kon nag li tax nu am lii nañ ko fonk mooy taalibe gi ak diine ji mooy téye li fi ne moo koy saxal li ci des lépp suñu yoon nekku ci man nag sama doomi sëriñ yii ñooy samay sëriñ luñ ma dégg laay def luñ ma tere laay bàyyi seen dégg laay déglu itam seen kër bàyyi gi it mooy sama itti Sëñ Tuubaa mi it laa yaakaar duma yaakaar leneen sama yoon nekku ci leneen kon nag loolu rek mooy ndigal li na ngeen xam fu ngeen dégg baatu Sëñ Moodu Mahfouz mooy baatu Cheikh Awa Balla ci kër gi fu ngeen baatu dégg baatu Sëñ Atta mooy baatu Cheikh Awa Balla ci kër gi man seen taalibe bàyyi rek laa waaye bëgg naa ñu fonk ko bu baax te dëggal ko le 15 mai daal ba nu ci àgg nag ku ne buum boppam waxuma barkeel buum sa bopp laa ci loo mën a loo mun ñu dajale ko incha allah rabbi yàlla nañ ko fekk te weesu ko
loolu luñ ci jëf yàlla gërëm ko te fu waaye liggéey la sëñ Tuubaa ak foo ko mën a jaare yal na ko yàlla nangu te gërëm ko te fay si ngeen di pay képp ku di jullit yàlla na yàlla boole jéggal te yërëm ten daal suñu xel te wakkilu ci yàlla te xam ne yàlla rek kenn yor nawetu yorunu kenn yorul kenn ku dul yàlla yal na yàlla yëkkati lislaam te dëgëral ko yal na yàlla yëkkati yoon sëñ Tuubaa bi te aar ko róor mi ci biir lépp yal na ko yàlla seppil ni wencim soow sànni ca àll ba sellam gi mu ko taxawale woon mu dund ko àdduna dund ko àllaaxira ci barke yonent bi sallallahu allahumma amin jërë ngeen jëf